salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi nuyu waa commune bu Médina Sabakh yëpp 58 villages rawatina sa 58 bii ñuy adoo wàccee fi photo bii nga xam ne wala vidéo bii nga xam ne magasin moo ci nekk ñu ne Santhie Ndaxaar la am na jagle am na mbàpp ci ñu xam ñu laajte lu nag wala ñu laajte ba ñu wéer nañu ne magasin yii li ñu wax ne moom la coûté ñi nga xam ne ñoom lañ ko tabaxal mooy magasin bu ci nekk 9 millions moom la ñu wax ne moom lañ ci def. ñu ko defee fan ci mairie bu Médina Sabakh ñen ñoo ko def maire ba ak ay conseillers am ñoo woote ne budget bii nga xam ne moom la ñu bëgg a tabaxee magasin yi 9 millions lay doon mu doon jëf joo xamante ne nii xel muy xalaat mën koo nangu ku ne xam ne ne lii du dëgg du yoon jaaduwul ku ko defal nit defaloo ko ci sa alal ma tax nga jël ko di ko pasare waaye bu doon sa alal doo ko def ñi tabax lii wala ñi nga xam ne ñoo woote lii conseil yi ak maire bi yëpp complice lañ wala conseil yëpp ay complice lañ ànd ak maire bi def loo xamante ne nii teguwut fenn lu dul yàq alalu askan bi te deful luñ leen loo xam ne lu méngoo la ñu wax ci sama xaalis moom la bâtiment yii kuñ la wax ne la 9 millions lañ ko def loolu maanaam dafa ruslu sax ci ay njiit wala njiit bu jog ànd ak ay ndongoom taxaw war a liggéeyal askan bi promotion leen ko bañ jox la ko ñu xala boon li fi bonoon li fi nekkoon ne dafa bon lépp ñu ñëw nga taxaw tey mën a yëkkati magasin yii nga taxaw ne 9 millions mu 9 millions lañ ci def bi ma ko déggee dama ko gëmul ma vérifié ko laaj ko ñoo xamante ne nii tey ci ñett toog woote ko ca lañ bokk ma ne ko nag yéen ñi ko woote premier complice yi yéen la ndax lii même bi leen ko maire bi proposé yéen waroon ngeen a taxaw lànk ba tëdd ci suuf te xam ne lii du dëgg du yoon jaaduwul ndax fii ku fi nekk yéen ñi ko woote ak ki ko wooteelu ku ci nekk tabax nga kër wala boo tabaxut ka nekk ci kër gis bâtiment buñ fa tabax te tabax bâtiment moo gën a seer téeméeri yoon magasin yii nga xamante ne moom lañ fa tabax te amul ci benn bâtiment boo xamante ne ci Saalum tabax nañ ko fu mu dëddee coûté 9 millions kon lii ci lum tegee mooy liñ doon wax démb nag waxtaanu démb bi xam naa ne mu ngi doog a am borom parce que am na ci loo bari ñun xamuñ ci woon tout ça ndax démb bi ñu duggee li ñu may possibilité ñu lijjanti laaj ci lii mooy waxtaanu démb yi ñu doon wax naan visa da ko def ñenn ñi téye visa di ko ŋawti naan li muy wax du dëgg ci politique la nekk yi au contraire yéen ñii di wax ne visa ci politique yéen a nekk ci politique ak ci layam ak tappale dëgg dañ koy wax gis nga lii jox na ma man Aliou Cissé raisonné li tax ñi fi wuutu Ousmane Gueye leeraluñ mbiram Ousmane Gueye mooy dañoo nartu jubal dara naruñoo leeralal askan bi dara moo tax tey ñu ñëw wuutu Ousmane Gueye miñ fi waxoon ne dafa yàq alalu commune bu Médina Sabakh te leeraluñ ko askan bi ñëw ñoom yéeg gën a yées Ousmane Gueye li ñuy def ndax am na ci yenn affaire yoo xam ne def ko ci ay xale yoo xam ne dañoo taxawoon wane ne dañoo am xam-xam dañoo mënta dañoo bëgg gox bi te dañoo volonté wu pour bëgg dimbale gox bi ci jafe-jafe yi mu nekk ndekete au contraire dañoo ñëw pour fexe suuxal gox bi mais taxawuñ pour fas yéene defal sox bi ndax ku mën a jël lii di ci fay 9 millions ci li ma gis muy ñett yu taxaw nga bolewante ko benn bu ci nekk 9 millions ku ko mën a def saw askan boo taxawee ne bëgg nga leen a dimbale du dëgg bëggoo leen a dimbale ba pare nag taxaw di protéger ñi ko def wala ki ko def ki ko jiite nga di ko bëgg ko protéger ñenn ñi di ko wax ñu ne non kii dafay politique mais politique a bon lii moo tax kenn bëggutu def politique parce que loo wax ñu ne politique bëgg koo baaxal politique mooy fekk saw askan mënuñu dara amuñu dara li ñu yor di ko kos-kosalo ko ban bëgg cee def dara am ay nécessité yoo xamante ne nii xoolal yu urgent yoo xam ne defuñu ko ca jël yii di ko def di jël xaalis bi di ko asarne wu fii ñu ne non ñi koy wax wala ñiy jébaane loolu non ci politique lañ nekk man bàyyi seen caaxaan yi ngeen nekkee te wax nit ñi dëgg tey wax dëgg lii c'est pas normal te ci beneen wax bu ñu vérifié lu mooy bâtiment biñ tëpp faali fa ne hôpital lañ fay tabax hôpital boobu ñu wax ne moom lañ fay tabax nee ñu ñooy yaay jox nañ xaalis ba
ki nga xamante ne mooy entrepreneur bi kuule nañ ko mu ne fa sekk taxawagum ñu ne lan xaalis ba xawma entrepreneur moo ko lekk suñ yoon nekkul ci entrepreneur yéen a ko xamoon jox ko ñun yéen la ñuy topp ñun te dañoo bëgg loolu daar na ngeen ñu lijjantil suñu xaalis tabaxal ñu suñu hôpital bi nga xam ne yéen a ko proposé woon askan bi ba ñu jël xaalis bi teg ko ci seen loxo ay entrepreneur bi nag lekk na xaalis bi loolu génneewul xaw ma ni ñu koy waxee génneewul xob ci pax mi nañu leeralal suñu hôpital boobu hôpital lañ leen laaj parce que yéen ñu ko promesoon ne da ngeen faa bëgg tabax hôpital yëgati ngeen xaalis bi wote ngeen ko génne nañ loolu na leer nañ ñu ko indil mu leer daar ci askan bi dee leen wax nit ñi dëgg tey def dëgg te tegu ci dëgg mais nax nit ñi na leen mën nañu dañ leen wooteel wala dañ leen defal ñu jox leen affaire bi ngeen taxaw surtout yéen conseils yi ay xale yu ndaw ngeen taxawoon amoon engagement ak détermination daan génn ci panel yi di wax di génn ci terrain bi di wax ndekete seen wax jooju yow bukk bi sàngoo deru bu yéen a ngi doon jéeñ section Ousmane Gueye bi mais moo leen gën téeméeri junne ak yoon ndax da ngeen ne nekk ay xale wax fi lu ne weng taxaw tey jii nii ñu jox leen maire bi ndekete yéen da ngeen saccagé maire bi tegu leen dara ci yoon yéen a ngi wax visa nag mais li mu mën a waat mooy ñi xam lii te noppee ko visa xa leen gën fuuf yoon ndax moom mu ngi génn di def ay alerte moins di arranger sama classe gi mel nii jàppe woon ne maanaam ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci commune bu Médina Sabakh nekk ay ndaw seen wax yu rëy yi ñu fa waxoon ba ñuy laaj mairie bi mosuma am njorto wala mosuma xalaat ne ñii bu ñu yéegee danañ def lu mel ni askan bi mosuma koo xalaat man pour man moo taxoon lu ci bëri dama ci xawoon a neutre wala buñ koy wax sax dama naan non loolu xëy na peut-être mais bi ma vérifié lii nag ba mu am ci preuve leer na lii maire bi ko def dafa ànd ak ay conseillers ñu woote lii non ci laa xam ne nag kon ndekete lépp luy ñux-ñuxi rek gëm naa ne ci mairie Médina Sabakh dëgg la ci luubal guñ fay wax ba maa gisee contraire ba li ma dégg gum lépp ci ku ko mënta wax ci ne luubal nañ alalu askan bi ci mairie bu Médina Sabakh man gëm naa ko ak 400% feeg balaa maa gisee ñi nga xam ne ñoom la ñu ko dénk wala ki nga xam ne moo nekk ci bopp mu taxaw démentir loolu nga xam ne moom la ñu ko sosal wala loolu nga xam ne moom la ñu wax ne moo am ci mairie bi lii nag dinañ ko jéebaane fu ne ci gox bi xam ne ñin jiite section bii di def liggéeyaluñ askan bi au contraire dañuy topp askan bi di leen arnaqué di lekk seen xaalis di leen defar loo xamante ni teguwul ci dëgg ndax lii ñuy def amul ci kenn koo xam ne bu nekkoon sa kër la wala mu doon sa alal wala mu si doon sa alali papa nga jël ko di ko def nii yéen a gën a yées section Ousmane Gueye bi ñu nekk actuellement ni ci commune bu Médina Sabakh muy maire ak ñi nga xam ne ñoo ko ji maanaam ñi nga xam ne ñooy ay conseillers parce que lii dama ne ku ko xam nekk ndaw ak promesse yi nga xam ne defoon ngeen ko askan bi tey nga tëddaale loolu noppi waale loolu toog la ma doon wax démb laay waxaat yéen ñëpp cuub ngeen seen bopp kenn xàmmeetul leen ci seen noppi gi man nag dama jàppoon ne ña doon wax démb ay góor lañ yoo xamante ne ni luñ mën a am danañ sàmm seen kàddu tey li leen tax a jóg mooy liggéeyal askan bi li leen tax a jóg mooy génnee Sabakh ci guute gi nga